asalaamaaleykum dal leen ak jàmm fii ci seen télévision Oxy7 TV li gën a fës ci boppu xibaar yi ñu ngi koy dooree ak tiis gi ñu am niki démb ci génnuk àdduna kii di Ajaratu Daba Boye xeexoo koppar gi am ci ndawi Benno Bokk Yaakaar yi tollu ci fukki million ak juróom-ñaar doxantu gi njiitu réew mi doon amal fële ca Casamance waral mu dakkal ak tukkeem benn waay bu tollu ci juróom benn fukki at ak ñett am fukki bant ak ñett moo nekkoon ci tali bi di mbubboo policier ndam li avocat wu Ousmane Sonko yi am ci digganteem ak Adji Sarr dañ koy ndar képpee ak tàggat yaram jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram di xamle liggéeyu ñu nar a amal fële ca stade bu Aline Sitoé Diatta nes tuuti ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. asalaamaaleykum yaatal gi dañu koy tàmbalee kii di seetkat bi di Ajaratu Daba Boye nekkoon animatrice fële ca Sen TV génn na àdduna niki démb ci dimanche gi gannaaw ba mu amee ab songu bu gaaw ci altine ji lañ ko fas yéenee jébbal boroomam fële ca sëg yu Tuuba ci samay kàddu groupe Oxy7 TV ñu ngi koy jaale ay mbokkam di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana. gannaaw doxub ñaxtu bi waa Yewwi Askan Wi amaloon ci juróom-ñetti fan bi ñu génn indi na ak xeexoo ci diggante ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi lu tollu ci fukki million ak juróom-ñaar la ñii di waa Benno Bokk Yaakaar tegoon ngir daqal boobule doxub ñaxtu waaye nee nañu waxtu wi kenn xamul yooyu le koppar fan la dugg. ci fukki fan ak juróom-ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett la kii di njiitu réew mi waroon amal ab doxantu ngir saytu li jëm ci koom-koom gi fële ca Kolda ak Sédhiou. ci agenda wu jongante yi mi ngi xamle ni inauguration ak lancement wu liggéeyu infrastructure yi programme bi daañu ko dakkal ñii di waa Benno Bokk Yaakaar nag dañoo bëgg mbubboo tournée yi te li ko waral di campagne électorale yi ñu nar a amal ci fanweeri fan ak benn ci weeru juillet. waa ji di wuyoo ci turu Mouhamed Ba am lu tollu ci fukki bant ak ñett moom nag xalaatul nu mu yoree ak njabootam lu dul nekk ci tali bi yor ab téléphone bu ndróog gi policier yi di yor di arrêté ñi di taximan yi di leen gëmloo ni policier la waaye benn taximan buy wuyoo ci turu Abdoulaye Ñing moo ko mujjee feeñal gannaaw ba mu ko soupçonné. ñii di avocat wu Ousmane Sonko yi dañoo ñaanoon ki di doyen wu juge ngir mu déglu ex capitaine bu gendarmerie Omar Touré. moom mii di Omar Touré moo amaloon enquête ci Sweet Beauty bi ñu doon jiiñ Ousmane Sonko ne daf cee violé kii di Adji Sarr gannaaw loolu ci fukki fan ci weeru mai bi ñu génn amaloon nañ juróom-ñaari laaj jëmale ko ci ex capitaine bi ba ñu ca noppee la kii di juge bi joxe kàddoom ngir setal dañu koy ndar képpee ak tàggat yaram lu tollu ci ay millions ngi doomu aadama ñoo tolloon bile caravane bi ñu doon amal fële ca Ziguinchor dippee ko Trophy Tour doon ko amal ci biir stade bu Aline Sitoé Diatta kii di Aliou Cissé di coach bu équipe nationale ak ministre bi du Matar Ba am mbégte ak kontante ci nit yu takku yi leen topp ci boobule karawaan gannaaw loolu ministre bi mu fay yëkkati ab kàddu ne lu tollu ci ay fan yu néew dinañ amal ab liggéey bu yees foofu ci stade bu Aline Sitoé Diatta lii moo fi jotoon a ruus ci xibaar ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax ci teewlu bi ngeen teewlu ak ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñuy programme fii ci seen télévision Oxy7 TV di leen jox dig daje ba suba incha allah.